dañ ko jaay ay tissu bazin juste ci fin corps bi bo légui nak ñu ci top bon d'après ñom dañ ñax moy ko recruter fa classé dossier yeah. Teki ak ya lèv tek ci souf ñom de defu ñu waref teki du fitnal askan bi fete souf dinañ filmé mu lèr ñepp gis di ngeen ñu bundu xatal dret bu ñu tour yegol ko pilengu teki ak ya lèv tek ci souf ñom de defu ñu waref teki du fitnal askan bi fete souf dinañ filmé mu lèr ñepp gis di ngeen ñu bundu xatal dret bu ñu tour yegol ko pilengu bu sama nek amone caméra kon ba légui lèrna sama galé la ñu ma fekk né ma nar bi né ya sa ci tissem sek njay wax ñu kan nga ko jaay ken mënul xam la la fa lay nak dañ ma do dañ ma ray li genn ñoko bind duñ tapé lu leen di duggal journal bi titre mbeur la dama xex ak ñom di sossal baye gi na ja potok domi dogo duggu dunya beusel ma rouge filmé pv du setal ba do dañ ma upp parti ma dole ndax te bëtu sax lañ ma xolé la sama jotta wax lañ ma kep te ci na ma benen paf moma yole yobu ma biga torturé bëgg ma nangul loolu ma deful tewul ma wëdi lepp na la nekkul taxul ñu tegi tank na ma jexul xaju di jox ñom ñu déllu waat sama kër di dox ni benn sac tepp muri wacc fa fitna jël sama sœur bi képp ma yobbu waat bit police ni gën di ma xokk tal sotu ma sen julien tal ma tambalé tak di wër fu ma japp té di oppi té ki ak ya lèv té ci souf ñom de def fu ñu waref té ki di fitnal askan bi fété souf dinañ filmé mu lèr ñepp gis bi ngeen ñu bundu xatal dret bu ñu tour yegol ko pilengu té ki ak ya lèv la ñu dagaté té ki di fitnal ci fenn bu ñu faté police di def trop de dégâts traite que pour attaque de terre ça c'est dit le auto police mbeke abdoulaye timera wax ma dan bu tegg ci loss tay bu way timera ex tali centenaire bari shop mu film le kasso violence policière melni sunu dine le def que legui ñaari at ci nguru maki mu jul fen ni di dans sen bop ci nguru maki mu jul fen ben pomme de terre munul yak sak donju xer ciow tak terre ni jakarta ya ci fatim mer ñu dal gis nañ bobu ay newi newi gis nañ ben lu melni lifu courant bo xamanteni dañ ko door bo mu ñew ci kër nokku bi ñun ñu ngay photo yi ñu ngay vidéo yi param tole la jotel police tel si ma taxi ni mandat ni plainte injustice police bi fess fa tel tel si ma boru 15h ki ma jotel jox len paper do la ci deug don 20h kara nga soppal ko don terreur 18h police bengi boom abus de pouvoir gandi bombe nenañu wo yaay dama xaru sama bop la yew ci boom man la iliman touré bir police la sama sang coulé autopsie bi dañ ko maguyé sama dom ak yakulé bengi ak ya lèv tek ci souf ñom de def ñu waref de ki di fitnal askan bi fété souf dinañ filmé mu lèr ñepp gis bi ngeen ñu bundu xatal dret bu ñu tour yegol ko pilengu teggi ak ya lèv la ñu dagaté de ki di fitnal ci fenn bu ñu faté filmé mu lèr police di def trop de dégâts dret ko bëré tak ci terre tak terre Abdoulaye Timera mo nekkon ciabu yaayam doon ko dimbali doon liggéey tab chekh doon liggéey tay ji ni yaayam bu ma gisee day joy rek ñu xam ni kii ñu policier yi rey tay ji ni amaana bu doonoon seen doom du mu demee nii mais comme que dañ naan ay doomu baado la ñu soñ ñu nekk bind leen neex bind seen communiqué et tout bind leen neex moo tax dëkk bii nii Sénégal boo fi nekkee boo amul doole rek perte nga